bàqara ba naasi nangam nekku ci. waaw waaw loolu lañ wax man ñooñu jàkkaarloo ma ak ñoom maanaam du ma wax man discuté wu ma ci loolu. ay bàqara ba naasi loolu amul parce que bàqara ba naasi moom nangam amu ci dundu yonente bi mooy firi alxuraan. bàqara ba naasi julli leen tisbaar takkusaan amu ci. julli leen rek a ci nekk ñaata rakk ngeen di julli amu ci. bu ngeen di joxe asaka ban lim ngeen war a joxe ci asaka amul ci bàqara ba naasi. amu ci yooyu yëpp suñ borom da ko wax yonente bi moo xëy si ba tisbaar jot mu julli ñeent takkusaan jot mu julli ñeent timis jot mu julli ñett gee jot mu julli ñeent suba jot mu julli ñaar daan ne salloo kamaa ra'aytumuunii usalli dee leen julli comme ni ngeen gisee ma di ko jullee. d'accord aj màkka yàlla aji leen rek la wax yonent bi moo ñëw aj si wër kaaba ga julli maqaama ibrahim def la muy def lépp ba noppi daan ne xuzu annii manaasikakum lil hajj dee leen aje nii may aje. léegi nag nga bëgg maa séparé yonent bi teg ko ca néeg ba naan naa nga bàqara ba naa si ëggu ci alxuraan fu mu wax loolu maa ngi ci réew bi ñoo xamante ne feruñu ijji lixlaas mënuñ koo tari nga wax ak ñoom ñaan la fu ko alxuraan wax waa nga dëgg de bàqara ba naa si loolu nekku ci man la yow booy may ma jàmm yow waa nga dëgg de yow réew mi li lan la ñaa bañ ñu la dalil voilà waa nga dëgg de